so man maa la ko wax soo may dégg ŋawti nga ma fu ne yow Mokhtar Gueye maam Mokhtar Gueye laa wax dugg nga ci rajo yeeg télé yi am Cheikh Moussa Diagne baxal Cheikh Moussa Diagne danaa maa la ko wax barke laa ilaha man maa ko wax suma dal bii moom 2026 la bu doy xepp la nañ ma wax topp taw ma sa ndey topp taw ma sa baay te waa réew mi waa adduna bi waa Sénégal nañ bàyyi xel te mu jooju ku ne wut naa fekk ak saytaane soo jàppee maam Mokhtar Gueye laal nga moo ñëw dugg ci tarixa yi parce que góor jigéen yi tuumaalu ci chrétien tuumaalu ci Baye Fall joxoñu ci yëfër joxoñu ci siif ndax jël góor jigéen inverser liste bi ci religion musulman ba pare tapas kër sëriñ si naan su ma génne liste bi dana am taaliba yu ren di seen bopp day duul barke laa ilaha illallah foo ma woo ma wuyu la te yow na la leer ne barke waaye am na sens billahi wallahi wa tallahi su ma fekkoon tribunal ma rocci ruum gi yow maam Mokhtar Gueye maa la man koy yaakaar maa man sa ndey man sa baay dégg ko lijjantiwuma la yaa ko àndal nag laa wax yow maam Mokhtar Gueye sabi yaa ko ci àndal lijjantiwuma ne man maa ko wax parce que ku nar a fay woote Cheikh Moussa bi may jaay la sama bakkan man Cheikh Moussa laa gëm du ma war du ma tirise moom laa am mooy sama mbokk mooy sama wayjur moom la ma yàlla dénkal Serigne Touba defaral ma ko gëmatuma kenn man yàlla mi bind garab yi nekk suuf si sax na dem fële man Cheikh Moussa njàmme borom daaru c'est ma Dieu pour moi waaye ne leen ma du noonu nag sëñ bi bu gërëm kon ñu waa amul dara nañ gën a dee ci Cheikh Moussa man képp ku ma gëm laa wax bul tollale Cheikh Moussa ak kenn man lii ma leen jox muy Cheikh Moussa su ma leen ko naroon a xañ bàyyi leen ma man te téye li ma leen jox ndax loolu laay wax taalibe bu ma ñaan addiya wala man laaj la xaalis kaay nga wax ko du ngeen man laaj yàlla man laaj leen seen warsak kon du ma leen defar taalibe da nga koy defar ba mu nga yar ruuxum gi jébbal ko yàlla yar xolam bi jébbal ko lislaam yar doomu aadamam bi jébbal ko leer yar jaamam bi jox ko diina yar jëmam ji ci man xamala saa leen xale naf si nga bàyyee ko boppam muy sikka dellu de sikka ba xëy tàbbi ajal billaay wal xëy tàbbi kon jaageen jëf waaye nag maam Mokhtar Gueye jërëjëf sant naa la nag soo ma dégloo ba at si fii nga yëg ne sant naa la jërëjëf waaye yaa saay nañ jàppul déglu leen li ma leen da wax bu baax xam ngeen ne kooku lim départ moo de jaxase këru diine Sénégal nag ñu ngi ne mokk waxuñ ci dara waaye léegi sëriñ boobu nga xam ne su ko waxee taalibe yi rendi boppam ndax kër Tijaan la dëkk wala kër Murid wala kër Xaadir wala kër Laay wala Ñaseen yow tuumal lu toll noonu ni góor jigéen nga jël ko dugal ko ci kër sëriñ waa Sénégal ne dugg waxuñ dara wala déet kaamil bi ngeen yaakaar xam ngeen ne gañe naa leen ma wax leen ne keroog ba ma duggee fekk imam yaa ngi yor kaamil ci kaso bi ma ñëw ba ci imam bi ma ne ko abal ma mu abal ma téere bi ma ne ko yow yaa de alquran karim wala yaa de alquran kare imam bi ne ma looy wax ni ma ne ko duy kare nii nga téye ko moom laa wax ñu andi ma tëj te ndeke moom ñu ngi ko tëjëgu ah dëgg la ba may génn ma ñëwaat ci imam bi ne ko abal ma mu abal ma ma ne ko imam dama wax ci ñun andi ko ci téere bi ne moom laa wax dégluwuñ ma andi tëj ma ma fekk fi téere bi ñu tëj ko neel alquran ne ko tëj nañ ma maa ngi ñibbi te moom du fi jóg ba dee wala de kon man su ma naqari woon wala mu kii ma gis nga
kaso gën a maa ca bëggoon a dem parce que leer na ma leer yàlla ne su ma fa duggutoon liggéeyu Cheikh Moussa du taxaw waaw ma jël engagement dem dugg kaso mu neex lool nag ma nekk ci olola de rukku jaam yi ñuy jox may rukku chef yi ñuy jox barke laa ilaha illallah may rukku punition yi ñuy jox barke laa ilaha illallah billahi wallahi tallahi la ma fa am ci taalibe ëpp na lii mooy dëgg moo tax ki la jàpp yóbbu foog ne dalay gàllankoor te fekk dalay dëggal kon jaajëf njabootu Cheikh Moussa gi nga xam ne nag yéen a bokkoon ak maam Makhtar Gueye mu ñu kontoor sa baay de bëgg a sulli sa baay liggéey tax nga ñëw ñu far la ndax àdduna ak ragal wax leen maam Makhtar Gueye ne ko ak yéen man li ma Cheikh Moussa jox ragaluma ko billahi wallahi tallahi waaye jaageen jëf la ngeen doon fay du fay Cheikh Moussa dana takk neex naqadi li ngeen koy tuumal dara du ci dëgg dégg naa ci waxtaan bi keroog biñ dajee mu naan ñu naan waxloo wuñ ko yéen am ngeen barke waxloo man Cheikh Moussa defar ma ñëw talaxasaayu ko ngeen weddi Cheikh Moussa daw ko ba mu ne ko wax mu defar ma waxloo ma ngeen naan li mooy waxloo wuñ ko yéen ñii kenn du ma ci waxloo man njàmmee ma waxloo te kenn du ma noppiloo bu ber pour dëggu Cheikh Moussa gi maa ngi ciy woo président da ci woo premier ministre da ci woo képp ku yàlla bind li Cheikh Moussa woote président taxut nga ñàkk ko parce que jaamu yàlla la woote te daf la war moo xam te lu xew ci réew mi danañ leen tudd man fii laa leen di invité mooy laa ilaha illallah faqat tey nag nit ñi ne nañ maay Sonko Cheikh Moussa nangu naa ko c'est moi il est Sonko de l'islam man maay turandoo Sonko ci l'islam defer dëgg mbaalu du dëgg ma rokk la ci kaso waaw yaakaar naa looloo jubal loolu la Sonko man dëgg ak xam-xam ak mag dëgg la waay jàng yaram waaw bu wér ñu ngi koy xoo moom ci dëgg ak xam-xam ak mag parce que njub mën naa ànd ak ñàkk a dëgg billaay boobu wér jubbanti mën naa ànd ak ñàkk a dëgg parce que mën ngaa jubbanti di jub mën nañoo foog ne jub nga juboo mais maa ngi koy woo ci xam-xam ak dëgg ak mag bu wér a wér da ci woo ku ne fii laa koy waxee nag ci ëttu Cheikh Moussa fii laa naa ne xam-xam bi may woote borom xam-xami Sénégal yi sëriñ bu ci ñëwee sa bopp wóolu ko xam naa ne lii da ngeen ko dégg mbooleem borom xam-xam bu ne Sénégal la wax diplôme boo mën a la njàng boo mën a njàng maa ngi lay woo soo wóoloo li nga ŋànk woo ma ñu toog àddina toog ñu seq débat xam-xam danaa la soppi gerte seere la yow. billahi wallahi taala danaa la rukk ba nga xam ne li nga yor du dëgg bu wér yéen borom xam-xam yi laa wax kaay leen bu wér waaw waaw takk tubooy te fekk jigéen nga moo fi nekk yéen ñi ma songoon ci alxuraan naka ngeen def kaamilu góor jigéen tey ngeen dee de lii la Cheikh Moussa doon wax téere bi du jaamu yàlla tey leer na fan lañ fekk signature góor jigéen nan lañ def ba jot alxuraan naka ñu ñëw bëgg koy tuumaal nit ñi fan lañ defee alxuraan kaamil ba def ca adresse dem joxe ji ko addiya gis ngeen sa biñ sa joxewuñ ko fenn lu dul ci këru diina